5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar niki tey ji Ousmane Sonko dem fa nga xam ne rek moo di ca Walfu TV demoon nemee ko ña nga xam ne rek ñoo fa nekk ak ña nga xam ne ñoo ko daal di jiite ginnaaw bi nga xam ne rek daan nañuy dagg seen signal niki démb rek foofee ca Mbàkke manifestation ba nga xam ne doon na am ñu koy dawal en direct ca télé ba ña nga xam ne rek ñoo féete ca nguur gi ñuy wax ne sax lu ni mel ñoo ko daal di amal waaye lu ci mën di am ka nga xam ne moo di Moustapha Diop yëkkati na ay kaddu di wax ne rek da tax ñu dagg la nga xam ne rek moo di signal bi daal la ko waral moo di ne dañ leen a woo téléphone di leen wax ne arrêté leen li ngeen di def mu di rek li nga xam ne yéen a ngi koy dawal ci ay direct foofee ca Mbàkke ñoom nag ñu ne leen dañuy def suñu liggéey ndax kat ñun daal wàllum tasum xibaar mooy suñu liggéey kon nag mënuñu arrêté suñu liggéey tax rek ñu dagg la nga xam ne rek moo di seen signal waaye nag ni ngi tey ji ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko demoon fa nemmeeku ñoom ñi nga xam ne rek ñoo fay liggéey ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite mu di rek ña nga xam ne ñoo fa daal di nekk moom Ousmane Sonko nag ni ki tey ji yëkkati fi ay kaddu yu rafet di ko jëme ci ñoom kaddu yoo xam ne kaddu yu seede la yoo xam ne di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Sidi Lamine Niass Ousmane Sonko nag ba mu génnee ña nga xam ne ñoo di ndaw yi doon yuuxuloo nan ko Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne nag doyoon na war lool tey ji ñu nemmeekooti fa ay takk der yoo xam ne daan nañuy indi seen i oto topp ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag ñu tax rek Sénégal yu bëri di ko ñaawlu di wax ne Ousmane Sonko rek fu mu dem ñu topp ko ak seen i oto ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di ay takk der tey ji daal foofee nga xam ne rek moo di ca Walfu TV bëri woon na mbooloo lool ndax kat góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp génnoon topp ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.